dendu la kenn Sëñ Tuubaa dendu la kenn ku yàlla ber la dendu la kenn. te ci ay aadaam dong. waaw aada yi la wax aada yi bu génnoon tomb ñetti tomb fii di wax gaa ñi seen diine yooyu mu daa def baati tombam yooyu maa ngi gis nga ciy def lu am solo. na ko nit ñi di suivre na ko nit ñi di xool ci TikTok bi maa ngi gis nga ciy def tombam yooyu mu mag ñi daa wax ak moom mu leen tontu maa ngi gis nga ciy def lu am solo na ko nit ñi di xool. yooyu noonu yooyu nga xam ne aada la woon ci moom ci delloo si nit ñi di leen teg ci aw yoon rëgët teg ci yoon wu jëm ci yàlla yooyu noonu nee na moom la yàlla defal mu fàddu mu romb yu mag yi gaa yu baax yi daan def sang ya maa gaaba an akabir saadaat yi sam ndax dox na ba mu yàgg sax mu wax lu gën a garaaw loolu wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dahri wali jaalta bika kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dahri yaa ma defal sama wenn weer wu mën a doon moo kawe ibadatil wara jaamu yàlla ñi nga bind fii dëhri de l'éternité ñoom buñ jaamoo ba keroog ñuy faatu seen giiru dund buñ ko jaamoo sama benn weer ko wan kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri wala jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatil wara fi dëhri doy na sëñ Bay Jaxate da koy xool ba mu yàgg mu ni ko ku fekke sa julli bis ak cant war na ko ngir sa genn kàbbara gën julli juróomi junni sa genn kàbbara gën julli juróomi junni kàbbar ko Sëñ Tuubaa gën julli juróomi junni ñu ñëw nag ci muy wëlbatiku ndeysaan maam bi sëñ Gaawaan jëlee yemu gaal yam fa bindoon la mu yaxaloon foofa ak lal baag yooyu mu tiri yeewi ko mu départ nag ca weeru Rabiul Awwal wa nag mu tàmbali xasida gu neex wala xadi karam naa waaw mu tàmbali wala xadi karam naa def nga may dellu nag waaye bu ma delloo sama ñooñ bu ci kenn dem sawara sama dellu gi na doon seen texe